te loolu lépp di firni matuk sëñ bi ak yaatuk sëñ bi. mu mel ne kon ndokk bi ngeen xamante ne suñu junj xam ngeen ko ndax kat jubluwuñ ci lu weesu jokk ak bokk, jubluwuñ ci lu weesu dundal sëriñ bi ci ak bokk, waaye dundal sëriñ bi ci am njàngale ci sëriñ bi, ci ñi mu yar, ci ñi mu àndal doon liggéeyal yàlla. mu mel ne njàngat mii ci sëriñ bi def léegi wax ne ay royuwaay ñàkkul ci réew mi, xëy na dañ leen a jàngaliwut wala jàngaliwul leen njàngale mu yaatu wala jàngaliwul ñu leen war a jàngale leen lu ci ne mu mat waxtaan sëkk akum njàmbat. mu mel ne am na ci loo xam ne sax dañuy tiit ngir jàngale ko wala dañuy tiit ngir jàng ko ndax la ciy lëkkalu muy ak jaamu yàlla akuk jub. mu mel ne loolu dañ ko dëppaliwut ak jamono. loola mooy li ci gën a doy waar. mu mel ne li nga xamante ni ñu ngi fiy séentu réew àdduna yëpp ci am koom, ci xam-xam, leen ñu ne ak fa ñu féete am na fu ñu sukkandiku ngir mën a dundal loola. mu mel ne ñun am na lu ñu yàlla baaxee lu nga xamante ne dañ koo féetale ginnaaw jëggaani laneen lu bokkut ci ñun. loola mooy sunu gàllankoor. lii nag yàlla mën naa def mu doon ci ay jéego yoo xam dana leeral aw yoon xëy na, waaye ala kulli lu mu ci mën a doon warteef ñun di ay jaami yàlla, sunu warteef ñun di ay taalibi Sëriñ Tuubaa, sunu warteef ñun di njabootu Seex Mamadu Moustapha fas yéene topp ci ay tànkam mooy lu ñu mën ci feeñal, lu ñu mën ci sabab, ci junj, ci luy suqali, ci luy jubal, ci luy yaatal ak luy defar. loola fas nañ ci yéene taxaw suñ kamtalaay kàttan ak mbokki taalibe yi ñu ko àndal yëpp. mu mel ne kon sëriñ bi bëgg nañ bu baax fu mbëgg mën a yem. sant nañ leen it bu baax ndax kat Ahmadou Ndiaye wax na ne lii ngeen fi wax bu jógoon moom mii wala sëñ Moustapha mii ñëw ci yéen def ay gëstoom mën naa ñëw toog fii waxal na ko. amaana kenn ci yéen mën na caa dégg njuum te defe ne laneen lañ ci jublu fekk matadik doomu aadama la. tey jii lii ngeen fi wax bu ci njuumte amee rectifier ko maanaam dindi ko du jafe ndax yéen a ko wax donte njuumte lu ne day am ci nit te jot nañ ne benn njuumte amu ci waaye bëgg leen woon na fii ak foofee ngeen jóge benn dong la lépp sëriñ bi la. ñii fi nekk seen i taalibe seen i njaboot lañ lépp sëriñ bi la. loolu rek lañ ci jublu ñemeenu ñu ñeme leen ngeen xam ne yëf yi benn la lu ñu bokk ci mën a échange ci mën a weccaxndiku ci xam-xam ci gëstu ci ak lëkkaloo ngir yoon wi mën a ni ko boroom taxawale mu mën niwee ndax lépp taxaw na ba noppi waaye ñu mën ko dund ni mu ko bëggee loolu rek lañ ci jublu. di ñaan nag di sàkku ci yéen ñaan bu baax di yaakaar ci yéen ñaan yàlla musal ñu ci seytaane ca dëppale suñuy xol gëndale suñuy jëf ba ñu daj ci ngërëmul sëriñ bi ca buñ ci dajee ngërëmul sëriñ bi rek suñu lépp jag. waaw ñu ngi leen di siyaare sëñ Abdou Baaxe bu baax di ñaan yàlla mu daje ngërëmul sëriñ Massamba ndax bu dajee ngërëm dana daje ngërëmul Seex Xol lu ñu wér la lu ñu xam la lu ñu gëm la. kon nag ñuy sàkku ñaan rek wasalaamaaleykum wa rahmatulah sant mbokki taalib yëpp jërëjëf. kon de sant rek sëñ Ousmane mi nga xamante ne mooy njiitul diwaanul Mouridine nga xamante ne ci kàddu sëñ Ahmadul Muxtaar la doon waxee dewaate guddi gi maanaam di fi waxtaane maanaam Cheikh Abdoul Khadir xam naa moom it ñu fuglu lu ko ku mënta ñëw it mu fuglu lu ko ci rajo yi ba ca topp mooy alxames ja moom mooy waxtaanu sët yi nga xamante ne moom guddi la goo xamante ne Cheikh Modou Moukhtar day woo maanaam ñi mbokk kër sëñ bi berndeel leen xam naa ne ci kon asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh kon sëñ Fall kon bismillah